barke sëñ Fallu borom baax lamp Fall nga yaaram kon bopp jëf jël ak ñax jëriñu fi ne lu waay liggéey ba fi moom lay lefe loolu wóor na yàlla ak ñàkk jëriñu fi ne lu wa liggéey ba fi moom lay lefe loolu wóor na yàlla manoo ji anaana banaana sax fa lu waay ji moom ngay góobe loolu wóor na yàlla manoo ji anaana banaana sax fa lu waay ji moom ngay góobe loolu wóor na yàlla kon bokk jëf jël ak ñàkk jëriñu fi ne lu waay liggéey ba fi moom lay leppe loolu wóor na yàlla waaw mbaa nga xool ci saabam yëpp nga gëstu ci Makka Munawara da lay wër na jëf la fatakoo xool ci maam Seex Ibrahima Fall am boobu muridina mbaa nga xool ci jawri ñoom ni Xaadimu Rasuulullaay boo gëstu ci jumaa ju mag ji ci Tuuba da lay wër na jëf la fatakoo bopp jëf jël ak ñàkk jëriñoo fi ne lu way liggéey ba fi moom lay lefe loolu wóor na yàlla waaw manoo ji anaana banaana sax fa lu way ji moom ngay góobe loolu wóor na yàlla manoo ji anaana banaana sax fa lu waay ji moom ngay góobe loolu wóor na yàlla mu xool ci maam Seex Ibrahima Fall baabu muridina mbaa nga xool ci jaw jërëm bi Xaadimu Rasuulullaay boo gëstu ci jumaa ju mag ca Tuuba da lay wóor na jëm rek a tàggoo mu xool ci maam Seex Ibrahima Fall baabu muridina mbaa nga xool ci jaw jërëm bi Xaadimu Rasuulullaay boo gëstoo ci jumaa ju mag ca Tuuba da lay wër na jëf rek a takkoo jël moo wóor jël bàyyi ma dugg so jeng ku ko am doo wut ci leneen bàyyi ma dugg so jeng ku ko gis doo ci leneen man de doy na ma Alaaji Falilu Mbakke leeral nañu Alaaji Mbakke Fallu wax loon na ay lu dox loon na ay la fañ bu am kul fa yakkoonu dox lu ma yërmande moom la dee jafe am ko moo jafe léere ko moo di rafle Fallu wax loon na ay lu dox loon na ay la fañ bu am kul fa yakkoonu dox lu ma yërmande moom la dee jafe am ko moo jafe léere ko moo di rafle Alaaji Falilu Mbakke leeral nañu Alaaji Mbakke Fallu wax loon na ay lu dox loon na ay la fañ bu am kul fa yakkoonu dox lu ma yërmande moom la dee jafe am ko moo jafe léere ko moo di
tukat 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 ba ajana tukat tukat be ajana Mamadu Mustafa Mbacké tukat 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 be ajana Alhaji Khadim Mbacké Darou Marnane